nangam mën naa am waaye suñu borom mën na koo fanq nee ñu sidna Alioune daana gis lu bari luy bëgg a am du ko wóoloo wax ndax bañ suñu borom njuuy ko. da ngeen fàttali ko ne am na benn jigéen bu ma soon a ñëw ci benn wàlliyu ziyaare ko nuyoo ak moom ba noppi di ko ñaanloo doom mu ne ko doom ju góor moom ngay am ñaanal naa la ko ba suñu borom nangu na ko. nit ki dem bi mu amee doom muy jigéen mu ñëw ne ko yow de danga maa waxoon ne doom ju góor nga am te fekk ne bu jigéen la mu ne ko booba de suñu borom moo naroon a fenloo borom sikkim bii ne bi ma la ko wax maa ngi teg sama loxo ci moom dégg nga ci li kon def góor. xam ne kon suñu borom ay mbiram lu rëj la lawhul mahfuz nag nit ki ci gis see dara mu wóor ko ne lii turu yàlla la woo xam ne wala salaatu ala nabi la woo xam ne suñu borom denc na ci lii ak lii ak lii charte yi lii charte sangam la am lii charte sangam la am lii charte sangam la am Cheikh Mouhamadoul Bikri mooy ki génne salaatul fatih moo tax mu ne la mënuñu ne salaatul fatih ci xadisul qudsi la jóge wala ci alxadisu sharif waaye Cheikh Mouhamadoul Bikri ilham la ko salaatul fatih dikkee Cheikh Mouhamadoul Bikri surtout sidna Aboubacar Siddiq la nit ku yàlla mayoon la am na benn wàll yu bu géntoon gis yonante bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko law alimat qurayshun maa li hadal fata la batrat law alimat naas maa li hadal fata la batrat qurayshun bu nit ñi xamoon li suñ borom dencal kii kon waa quraysin ñi bokk ak moom daañu rëy ba yëkkati seen bopp te xam ngeen ne quraysin ci la yonante bi sallallahu alayhi wasallam bokk sidna Abubakar sidna Omar sidna Ousmane sidna Ali ak asratul mubashir bil jannati ñooñu ñëpp waaye gannaaw suñ borom sàkk na jëmm joo xam ne lim ko dencal ëllëg buñ ko xamoon képp kuy mbokkam da nga yëkkati sa bopp ba def lu warul nit kooku kon suñu borom may na ko Cheikh Mouhamadoul Bikri moom la suñu borom njëkk a jox salaatul fatih ci moom la dikkee kon ci moom lañ ko xamee ilham la ko dikkee ilham wax naa la ne ay xeet la benn ci lawhul mahfuz wala malaika wala muy al ilqaau fi rawi al ilqaau fi rawi yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu daana ko dikkal xam nee nañu wax yu bi ci gën a kawe moo di asirrul masuun sirrul masuun secret la boo xam ne jaam bu ko xas gis la amoon ba yàlla bindagul ak tey ji ngay yemale moo tax bu ñu gisee wàll yi di wax ne suñu borom xamal na ma la jiitu ba mu bindagul dafa gis asirrul masuun Cheikh Mouhamadoul Bikri nag moo ngi ko génne salaatul fatih xam ngeen ne Cheikh Ahmed Tidiane tom radiyallahu anhuma jàppoon na salaatul fatih ba mu yàgg mu bàyyi ko jàpp ak salaatul ibrahimi ba gis yonante bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ne ko dellul ci salaatul fatih ndax salaatul fatih ngëneel yi ci nekk kenn mënu koo lim ay daraja la nag ki nga xam ne ci ki nga ko jëlee ak ndigal liñ ci am ak fi nga ko jaay waaye li nga laajoon moo di rek nan la dikkee ilham la dikkee salaatul fatih ah fa la waxoon rek ne mu ngi aju ci ki koy jàng ak fa mu ko jëlee dañuy wax arbabul iznul xaas al iznul xaas dafa am ak al iznul am tur yàlla woo gis al iznul am am na iznul am mooy ndigal li suñu borom digal ni mu sante jullit ñëpp ñuy tudd yàlla nga fekk kon tur yàlla ci alquran wala ci téere nga jël ko di ko jëfandikoo da nga am tuyaaba yoo xam ne dana bari ci kem ni nga sellale ak ni nga ko barile ak ni nga teewloo bu fekkee nag al iznul xaas la mooy jëmm joo xam ne dafa liggéey turu yàlla woowu ba suñu borom ubbil ko bunt bi jox ko barke ba mu jox la turu woowu doo ndiroo ki ko jëlee ci téere bi wala ki nga xam ne nit a ko jëlee ci téere bi wax ko du ñu benn salaatul fatihi nag bu fekkente ne yow borom al iznul xaas moo la ko jox benn yoon boo ko jàngee mën naa ne daanaka sooy bo rek ci gàttal ma ne milliards yoon keneen jàng ko keneen ku amewul ci noonu mat na ko li nekk ci salaatu ala nabi yëpp daf cee nekk ba noppi amati beneen njëriñu boppam li nekk ci salaatu ala nabi yëpp moo di salaatu ala nabi day tax nit jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam yomal xiyaam day tax nit ki bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam day tax nit ki bu ko barilee ak dundam barkeel daf koy sellal itam laabal xolam ba du bëgg lu koy lor ba day bañ itam mooy yàlla te nam ko gën a barilee itam xolam day gën a leer bokk na ci salaatul fatihi suñu borom day barkeel dunduk kooku barkeel dunduk njabootam dana taxawu itam njabootam si nga xam ne bari na salaatu fatihi bari na salaatu ala nabi ki bari salaatu ala nabi it am na lim boo xam ne boo ca àggee da nga gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gént ay yoon am na sax lim boo xam ne boo ca àggee sa dara yàqalul da nga gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam jahran te du ci lu dul gént yooyu yëpp nag mu ngi ci biir salaatul fatihi mooy am itam nag yeneen daraja yoo xam ne
ca àjjana lañ koy joxe nit ki biñ ko joxe fii am na ci njëriñ yoo xam ne fii ci àdduna bi lañ ko koy joxe ak yoo xam ne ci sukuraat lañ ko koy joxe yoo xam ne ci bàmmeel lañ ko koy joxe ak yoo xam ne bu saa taxawee ba jaam ñi taxaw keroog ci téeméeri juróom fukki junni at yooyu lañ ko koy joxe ak yoo xam ne bu demee àjjana ay daraja lay doon ci moom. saxaaba ki ko nekk maanaam niñ ko définir mooy koo xam ne gisoon nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci dundam ci mission bi ko suñu borom chargé mu di ko doxal ci adduna te jeexagul nga gis ko gëm ko kooku lañ tuddee saxaabi yi bu fekkee bëgguñu ko xam bu ko lëñitu kul lëñitu yi fi jàpp lu la sa mbiru bopp doy ndax li ngay lëñitu xëy na sax lu ko ëpp ngi ci yow waaye doo ko gis ndax nee ñu doomu aadama bu gàttee xel day gis fépp su fu ne ci bëtu moroomam te du gis ëkk bu ne ci bëtam bu fekkee nag yaa ngi liñitu ay bi moo war a féete kaw fépp ba tax na seen makaam yooyu dafa leen di yóbbu ci nekk ba doomu aadama yi dañuy reyante rek ba ba saa di taxaw nga xam ne kon doomu aadama am na lu manqué kon am nañu lu manqué loo xam ne mooy tax duñu mat nit ki feeg mu ngi reyante ne baahima yi di xëccoo alal ji ci suuf si di leen jaral rey ngay gis nit ñuy rey pour fu ñu di leen fay ñuy rey ñu dem ba nga xam ne nit ki matérialisme bu gisatul dara lu dul xaalis wala alali adduna ju teew rek. bu ñu wéetee di nga may laaj nga ko bakk nag borom ba am nañu war ma lu toll ni bu ñu wéetee di nga may laaj ma jox la ko mbaa ma wax la ko it du tee nga rey ma kon nañ ko sàkkali seede mu ne ñuy waaxu ba fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog saaba yi toog jabar bi nekk li Ali nettul ba noppi ñu ne ko jabar bi bul dugg ci Ali mi ndax bu mu fasoolee na nga mën a def lay rey mu ne man de xanaa dana ma rey boobu waaye lekk bu weexalam bi de danaa ko lekk mu ne Ali na ngi téye ponk jaas ji di randu fii te naan ko gaawul lee nga tàggoo bopp kat te ku tàggoo bopp loo mënoon mu réer la mu ne ko mu lay def nii mbaa cam man kay wax mu ne doo ma rey mu yow loo may laaj sax mu ne ko man de sifa dunub laa leen laaj saafara par bàkkaar damaa bëgg nga wax ma lu may tax a dem àjjana mu ne ko mbaar cam man musuma man lu moom mu ne ko kon na nga yell cee gaaw ndax boo ci gaawul léegi loo mënoon mu réer la mu ne ko alsamba da nga bëgg a dem àjjana mu ne ko waaw mu ne ko tey laajte yoon mu ne ko waaw mu ne kon nga aw yoonu ngor jógi fa tund gëm yàlla wàcc fa xuru sopp yàlla lu mat sallallahu alayhi wasallam abba fa dabay maandu gas fa reen yéenew yiw xas fa xasum toraxlu dama fa tóoral xam-xam tobbug joxe baaraamu koor akkati fa ak yërmande tayi fa tayu war na mer boole ko ñàkk ko sa dabar boole ko xala bi te xalamu yàlla nga sóob ko ci gënn tuub du ko kéerub rëccu yëg ko ci ndabal leel gan kàbbal te jëlu bëju wëllëre ñingal ko bant diglew yiw buux caag koo ko muñ jiwu caag allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim jóg taxaw baatu laa ilaha illallah wax moom rasulullah sallallahu alayhi wasallam gërëb bi sa kër gi ne tool sa daal di dem tool sa mbaxanam noppi sa tuba yu doxuk bokk wattu sa borom wattu sa morom wér ci sama tan si adduna wekk ko siraat fu laal sa gaay boo ko defee dem àjjana mu ne ngar yàlla coow la nom loxo addina ba mu nabbee woon jeex ci jëne ba tax ñu ne ko loo ko waxoon ci weexal de yolla nga koo dolli kon nga xam ne saxaaba yi noonu lañ ittee woon ci ko rafet danaan ko gaaw xasaayid yi nga taalif mënee fu koo mool ajaayib yi nga feeñal mënee fu koo jeel sa téere yi xasidaay booti lawhi mahfuz borom kun di la gàgganti bamba yaa fees ci mulkeeg malakoot ngay fanaan a gàmbaal malaakay jabaroot far la war di sabbal te koo taf li sa lor wi tofal ko bushra mu tàggoog lor duniyaa kazaaka uxra di wéy day wéy guddi na astaghfirullah alazim la hawla wala quwwata illa billah allahumma salli ala murid ak marid ak marirandoor murid mooy ki nga xam ne yàlla doo ko saf moo ko ñor yàlla doo nga lay wut lu mu def yàlla tax muy wut yàlla dina ko jox yàlla insha allah marid mooy ki fetteerlu dara safu ko du sonn ci lu baax du jóg ngir lenn lu baax amul yéene amul dara dafa fetteerlu ne murid la lu ko neex def lu ko neex wax lu ko neex dem lu ko neex jëfandikoo marirandoo moom mooy jéemu la xam ci li mu nekk nga xam ne képp koo xam ne togg nga ñam jox ko ñuy jàng wala ñiy toog di déglu jàng yi wala ñuy waxtaan wala ñuy déglu waxtaanu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam booleel nañu la wépp yiw wu nekk ci jaamu yàlla ñu ne képp koo xam ne kii taxaw nga dundal guddeem gi bu keroog yawmal qiyaama bu ñu taxawalee ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di samp l'islam jaay seen deret jaay seen bakkan di xeex Badar xeex Hunayn xeex Uhud fa ñu leen di taxawal lañ lay taxawal grade yi ñu leen di takkal lañ lay takkal
nga xam ne ñi nga xam ne ñooy jàng wala ñuy waxtaan ci guddi gi bu ñu taflee ci ndox képp koo xam ne naan nga ci ndox moomu suñu borom dana la fegal pexey seytaane boo ci naanee dégguñu li nga xam ne mooy mettil sukuraat ñii nodd nga bañ a déglu ñii jàng alxuraan nga bañ a déglu bokk na ci yi mettil sukuraat jëw bu bari ak wax ci nit loo xam ne lii wóoru la wala bu la wóoree bëggul ku ko wax nga di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ngeen jéggal man nga xaw fan alhamdulillahi alladi xalaqa al arda fi yawmayni wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi 4 ayamin sawa'an lis-sa'ilin والصلاة والسلام على أفضل من نطق بالضاد وأوحي بالصاد وهو الذي أسري به ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى وعلى الآل والأصحاب الذين ارتدعوا لبان الحكمة وتقلبوا في أردان الحقيقة تحت ظلال النبوة وبعد daje bi nga xam ne dara taxul mu daje fi lu dul bëgg yàlla ak topp ndigalam ak ndigalal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daf noo xamal ne jullit ñëpp benn lañu ñu ngi mel ne benn jëmm cër bu ci tawat wala mu am lu koy metti yaram yépp ay feebar jullit ñi ñu ngi mel ne ay briques yu ñu tegale ba muy tabax bu ñuy dëkkee benn bu ca jóg rek mu dal di am sikk mu dal di yëg ne bennoo gi nu bennoo nun jullit ñi tax na lépp lu nu boole jóge ci yàlla wala ci yonent bi alayhi salaam bu ñu ko tuddee rek ñëpp jóg ku nekk soxla ya nga amoon yëpp nga bàyyi ko ñëw teew ñi jóge fu sori ba sunu mbokki yaaram yi nga xam ne fu sore sore la ñu jóge ngir fekke daje boo xam ne dañ fay waxtaane lislaam ak ngeen dégg ñu naan wa inda dikri saalihiina tanzilu rahma fu ñuy waxtaane gaañu baax ñi yërmande yàlla daf fay wàcc béréb boo xam ne xam-xam a tax ñu sos ko béréb bu yërmande la boo xam ne ku fa toog am yërmande dafa amoon ci ulamaaw yu mag yi koo xam ne mu jegee sukuraat ba mu wóor ko ne bu soobee yàlla léegi mu tàggoo dun bi bañ ko tànnloo jan jëf la gën a xemmeem ci jëf yi ngir yaakaar yool bu rëy dafa ne dégg menn masala rek ci xam-xam donte du ma ko fi mën a jëfee ndax maa ngi bëgg a dee itam mi ngi ko tibbe ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jëfam bi mu rombee fekk mbooloo mu dajaloo di tudd yàlla xam ngeen ne tudd yàlla lu màgg la ndax wala dikrullahi akbaru suñu borom a ko wax tabaraka wa taala yonent bi alayhi salaam romb leen fekk meneen mbooloo mu toog di jàngalante lislaam mu toog fa ñoom ne ñii ñooy samay mbokk ñooy samay àndaale xam lislaam mooy tax nga xam yàlla mooy tax nga bëgg yàlla te bëgg yàlla mooy musal xol ci shirk maanaam ci bokkaale ak kéefër ndax nit li mu bëgg dëgg daf koy moom ay cëram dootu ko mën a wan gannaaw te fu mu ko dégg ca la xelam di nekk day wat ci leneen lu mu doonoon dootu bëgg dara lu dul loolu. borom bi tontu waaw nit ki suñu borom a ko bindee nii gëmul dara ndax kon bu ñu ko yóbboo safara yeyoo na ko wala déet. ndax bu ñu ko defalee xel. waaw. responsabilisé wu ko. responsabilisé na ko waaye moom ci boppam dañu ne la foi est une question de tempérament. ngëm maanaam ci bindu nit ki la du ngëm ajuwul ci coobari nit ki du caagi ne gëm nga ni parce que da nga ko bëgg a gëm wala gëmuloo ko ndax da nga ko bëggul a gëm ngëm dafa ajuwul ci coobari malgré nit ki lay doon ñàkk gëm noonu léegi bu woote l'islam bu ñëwee da nga gis ku am xel lool te du gëm nga gis ko ñàkk xel gëm nga gis ko ñàkk xel lool du gëm nga gis ko am xel gëm loolu bu seetee histoire u l'islam même ci waa Makka bi sallallahu alayhi wasallam di woote dal nañ koy gis
bi nga xamee ne waa ji dee na naka la tuddati yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne maa ngi doon yaakaar mu gëm ndax ni mu amee xel yaakaar naa dana xam rafet l'islam ba tuub xam nga kooku xel mi jëriñu ko dara kon li ñu ne c'est une question de tempérament day dal di sax si loolu bu fekkee nag yàllaa ko bindee tempérament boo xam ne mënul gëm am nga responsabilité wala déet loolu laa ne na ngeen ko gisee. kooku dañ ko bind ci asal warut a gëm. warul a gëm àddina la jëm wala safara. kooku de suñu borom moo ko bind ci asal mu nar a dem sawara comme niñ bind dërë bi jaamu yàlla. lan moo ci responsabilité moom lu mu def. góorgóorlu wut moom. ah du gëm nag. du gëm. du gëm. du gëm. mooy la nga waxoon bu dëkk rek. ah. temps ñëw ci yëpp. yàlla moo namoon ni. waaw wante. waaw loolu moom moo leer waaye ba tey nag. comme mi ngi sàpp jëfam. xamoon ne moom bu juddoo. nii lay war a mel. mu arrêté loolu. waaw d'accord yàllaa ko arrêté mais dañuy laaj nag lan moom la def moom la lu tax mu yeyoo ko de moom deful dara yàllaa ko def noonu moom amul responsabilité benn lañu wax ndax am na responsabilité wala amul responsabilité ah amul responsabilité nan nga koy tontoo. amul responsabilité. yàllaa ko def moom defu ko yàllaa ko conditionné noonu loo tontu li laa wax nag nan ngeen ko wax bëgg a tontoo ah. kooku daal amul responsabilité. lu tax yàlla di ko lakk. lu tax yàlla lakk ko. kon nag mu ci asal maandu yàlla. mu daal di expliqué woo yàlla moom lu ko soob def toog moom. sañ-sañam. waaw sañ yàlla lu ko soob def yàlla am na sañ-sañ moom lu ko soob def waaye am na leneen lu ci nekk. am na leneen lu ci nekk. waaw. waaw man leeral ñu ko laaj. li ci des mooy laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa nit ki bu gëmul it war na def effort jéem a gëstu bu gëstoo def li ko war lépp lim mën te àggul amatul responsabilité